njolloor bi nga ñëw sama buntu kër dëmm nga da nga ma bëgg a lekk. hee kii ku mu naan dëmm yow. toj na sama pancréas bi. je ne sens plus mes intestins. waa mais père lu xew da nga commencé à yëkkati poids xanaa nga am combat. Malick mon fils aw ma combat de pas chinois bi nekk si koñ bi di lëmbee laa bëgg a defal bagage. père bàyyi li ngay def fàtte nga li mu la fi defoon semaine passée. Semaine passée, c'est le passé. Oublions le passé. Nous sommes au présent et je vais écrire l'histoire. Dinaa ko dóor ba damm ko. du dafa jóge Chine ñëw di ñu karaté. dinaa ko wan ni Sénégal lamb mooy suñu cosaan. dinaa ko yenn ba biir bi weex ma dóor ci suuf. ah waaw kon baax na mais mbaa dégg nga li mu def sànq rek. kan pas chinois bi lu mu def. père Dinkido la wékk los bi damm. lan pas chinois bi moo damm loosu Dinkido. ah waaw xanaa dégg auto ambulance sànq ba tey si koñ bi. ak Dinkido ni mu dëgëree. Dinkido nga xam ne chaque jour fonde lay ndékkee. añee maafe reeree cere. ah en tout cas pas chinois yi mooy jeexal pas koñ bi de. Malick mon fils jotali ma sama souverainement bi foofu. ma ñëw wëri ko. je vais en finir une bonne fois pour toutes avec ce chinois. pas chinois xam naa ne yaa ngi si koñ bi dama déggu. génnal ma leb say fan. chef de bandit cooki fin lay deewee. taxawal yow tànk ci suuf jaan ci suuf xamoon naa ni dinañ daje. sama doom xam nga yow amoo jom. tais-toi mu naan amoo jom. chinois bu ñuy xeex nii la ñuy nuyoowee ba pare. yaa. dangay bette. waa koñ bi génn leen chinois bi woona ay mbokkam ay chinois yu bëri laa gis ñoo ngi saf seen baay suluxu de kaay leen. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.